dalee na jàmm gannaaw ban ko mayee liberté ci li nga xam te ne moo di ci période màggal gi moom mi di Serigne Assane Mbacké dal nay génnaat démb ci conférence de presse boo xam te ni doon na ko amal mu invité woon ca ñu bëri bëri ak presse nationale bi ak internationale ngir ma la di xamle li nga xam te ni moom la daal di naat moom moomee nag dal na cee xamle ci li nga xam te ne moo di ñetti tëj yi nga xam te ne dal na koy tëj mu wax ca li nga xam te ne moo ci xew ak it ay relation ak ki nga xam te ne moo di kii di Marème Faye Sall moom moomee dem na ba ci xamle ci naan kat proposé na leen ko lu toll ci téeméer ci ay millions ngir mu daal di noppi mais nag loolee lépp nag mu daal di koy bañ ndaxte la ko ñor moo di li nga xam ne moo di suñu réew mi di Sénégal leneen la moo di lii nga xam ne moo di bi ñu ko jëkkee jàpp mu di gannaaw ba yóbbuwoonee lii di ab plainte jëmale ko ci kii di Marème Faye Sall ci fële ci CREI yi gannaaw ba nag ca lañ ko daal di jàpp ci leena ay tuuma yoo xam te ni daal dinañ koy teg ci am ndoddam waaye nag bii ci teguwaat moom nee na faaw ñi nga xam te ni ñoo di way nguur gi ñu xoolaat bu baax ni nga xam te ni noonu la ñuy jàppee ndax moom nee na d'accord benn yoon ci ni nga xam te ni noonu la ko daal di jàppee ak it ni nga xam te ni noonu la ko daal di defeere ba tey jii moom nee na ni nga xam te ni noonu lañ ko jàppee mel ne lu yomb lool nee na muy mettre en garde ñi nga xam te ne ñoo di way ñi koy jëlee ña ca aju ndaxte moom beneen yoon dina am neneen noo xam te ne daal dina koy demee loolee nag daal di cay xamle daal di xuus ci li nga xam te ne moo di ci kàddu yooyu waaye daal lam xamle moo di lii mu jugteel jamono ji moo di ab plainte boo xam te ni war na ko def jëmale ko ci ñi di état bu Sénégal ndaxte nee na état bu Sénégal dañoo violé li nga xam te ne moo di ay droit am ci li nga xam te ne moo di jàppin gaak yi nga xam te ne jamono ji ñu ngi koy def ci lu toll ci ay weer yoo xam te ne daal ne koy nekk fële ci ndungu siin jékki-jékki ñu dal di koy bàyyi loolee waral moom mu ni kat xeex bi nga xam ne moom la nekk moom nekkul boo xam te ne benn yoon dina ko daal di bàyyi leneen la moo di lu jëm ci ki nga xam ne moo di kii Ousmane Sonko ngir mu daal di génn ci kaso bi loolee moom mii di Serigne Assane Mbacké dal dina koy xamle ci li nga xam ne moo di conférence de presse bi mu doon amal démb ca fële ca Touba.